Moi, j'ai Hamas Bouba tout de suite, il dit quelque chose de très important. Moi, j'ai vu des enfants yoo xamante ne dañ juddu ci hors mariage seen baay màgget na ñu ngi et ils s'entendent super bien mais l'islam nee na ku juddu ci hors mariage doo hériter alors que l'enfant n'est pas responsable de sa naissance. Il n'a même pas choisi de vivre. Il n'a pas choisi xam nga moom indiwul boppam. Les deux personnes qui s'aiment ou qui s'entendent ont entretenu quelque chose et puis il est venu. Pas de son propre gré. Non, indiwul boppam. Mais nu mu indee boppam indiwul boppam. Et après yat bi moom lay dal. Bàyyi ji yor ay milliards de mu war moom ñu war ko ci ñu ne non du bokk parce que effectivement doomu hors mariage. yeneen paradoxe yi am dëggantaan xam nga la prostitution elle l'a évoqué tout de suite foo dem fekk ko fa ma nga Dubaï ma nga Makka ma nga fépp mu ngi fii léeg-léeg de grandes personnes dem soulager wu ci et ça règle ça évite à certaines personnes même d'aller violer parce que c'est une tranche oui ça évite à certaines personnes d'aller violer. C'est une alternative. C'est une alternative mooy waxaale ba jubóo la am na bu 1000 francs bu 2000 ak et cetera yàlla nañ ci yàlla nañ yàlla musal yàlla nañ amay jabar wala sax amay gel yu ñu nopp au moins. on est Imam de l'impeste. non xam nga en fait parce que dañ nekk ci société bu paradoxale sa papa day nekk imam ngay dugal gel sa biir gàlle sa gel nekk sa xaritu yaay. ma daal gaawal 2 heures jot na dañuy laal li xam nga yooyu yëpp c'est assez il faut que ñu koy il faut que beneen affaire bi mooy dama jàpp ni bu fekkee avortement mooy yàpp muus mi planning familial mooy ñeex ma donc dafa nekk diggante yàpp muus c'est-à-dire man bëgguma yàpp bi te maa ngay naan ca ñeex ma combien de femmes ici dans notre société fii kër goo dugg kër imam yi sax les femmes je suis désolé kër dans beaucoup de kër famille yu bëri fii les femmes dañuy planning pour man planning familial avortement anticipé la et j'aimerais avoir des réponses par rapport à ces choses là léegi nag suñu société ñun ñoo ko war a ñàkk ñun ñoo ko war a réfléchir ñun ñoo war a produire mooy li ngay wax ni ñu war a produire pour am un développement économique noonu la ñu war a produire pour am un développement social beneen affaire bi ci topp mooy souvent on rejette lu xew ñu ne non tubaab yi la mais ça c'est tout à fait faux on ne peut pas on est des sociétés matures et puis plus anciennes que les sociétés occidentales am na yu bëri yoo xamante ne effectivement mi ngi fi nañu xam ne mi ngi fi que après le islam gane si parce que islam juddoowul ak africain yi non xam nga islam aussi du les africains n'ont pas inventé l'islam loolu ka islam jógewul Afrique. Personne ne l'a inventé. Ouais non dama ne islam mu ngi jógee. ci sunu borom. ci sunu borom mais mu ngi jógee. Non, mais non mais leen ma tuuti. Non, ils ne sont pas concernés. Non. Merci Charles.